bismillahi rahmaani rahim. ñu ngi sant yàlla mi nga xamee ni jël na weeru koor def ko muy farata ci ñun. nee na comme ni mu ko defee woon ci ñi jiitu mu nekk fagguwaayu ragal yàlla subhanahu wa taala. ñu ngi julli di sëlmal ci sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci ay saxaabaam di sëlmal ci ñoom ak ay ñañ. ginnaaw loolu yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñuy melal weeru koor. nee na weeru koor lu barkel la. nee na li ci jiitu mooy njub la. nee na bi ko ñaareel nee na dinay leeral, su ñëwee dina leeral lu bëri loo xam dañ ko ci gise. di ko ñetteel nee na suñ xoolee mooy teqale dëgg ak lu dul dëgg, parce que ñi dëggu ñëpp dinañu oor, waaye ñi dëgguwul ñëpp seen ñàkk gëm yàlla dina ci feeñ. su ko defee kon yàlla subhanahu wa taala su ne jàngat yi yëpp mi ngi ci biir weeru koor, kon dañuy xam ne kon weeru koor maanaam dafa nekk fanweeri fanu maanaam tadrib mooy mën nañ ko tudde formation. fanweeri fan yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala daf ko jukki pour former ñu ci, ba suñ ci génnee ci formation boobu dañuy gis ni ñun suñu bopp dañuy dugg ci njub ak yàlla subhanahu wa taala. te njub ak yàlla mooy yoon wi nga xam ni mooy siraat mustaqim, muy yoon wi nga xamee ni ñaata yoon la yàlla subhanahu wa taala ni nañ ko koy ñaan. nga gis ni siraat mustaqim yàlla subhanahu wa taala dugal na ko ci fu ñuy julli juróom. yàlla subhanahu wa taala dugal na ko fa rakk bu nekk suñuy jàng fatiha def na ca biir ne jëleen ñaan yàlla siraatul mustaqim. julli naa fi la yëpp yàlla subhanahu wa taala nee na dañuy ñaan siraatul mustaqim. yàlla subhanahu wa taala mi ngi def ci biir alquran ci biir fatiha mu ne ihdina as-siraat al mustaqim. ihdina jëleen tàllal seen loxo ngeen di ñaan yàlla naan ihdina, yàlla subhanahu wa taala yal na ñu jubal as-siraat al mustaqim, yoonu njub. su ko defee yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñuy leeralal fële ca suurtu baqara wane ni koor ñëw na ci biir siraatul mustaqim. te siraatul mustaqim ku ko wàccul yaa ngi egg ci kontante suñu borom subhanahu wa taala. yàlla subhanahu wa taala ni shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayyinaatin minal hudaa wal furqaan. nee na weeru koor yoonu njub la boo xam ne soo ko wàccul su neex yàlla di nga egsi ci suma ngërëm. soo ci egsee fa ngay teere ji mooy dinaa la dugal ajjana. weeru koor nag, weeru koor ci wàllu médecine dafay raxas mboolem cholestérol yi nga xamee ni mi ngi ci biiru doomu aadama. lekkam ak naanam daf koy indil feebar yu bëri yu ndaw, waaye koor gi muy oor dina ko raxasal. weeru koor ci wàllu médecine dafay segg deretu doomu aadama ci yaram. kenn ku nekk xam ne ni doomu aadama deret a ko yor, ci membre yëpp lay circuler. moo tax yàlla subhanahu wa taala bi mu bëggee mu set, moo tax mu jël benn weer ci fukki weer yeeg ñaar ni nag na ngeen ci xiif, na ngeen ci mar, na ngeen ci dellusi ci man. su ko defee kon weeru koor mën nañu wax ni kon ci wàllu médecine am na njëriñ, waaye ci wax côté social am na njëriñ. social mooy ni ñuy dundi suñu biir. da ngay gis ni weeru koor rek moo ñëw daal di indi pied d'égalité diggante ki am alal ju dul jeex ak ki ñàkk. ñoom ñaar foofu ñoo bokk yëg-yëg, ñoo bokk benn yëg-yëg, te mooy ñoo bokkandoo di xiifandoo ci bëccëg bi, ñoo bokkandoo di marandoo ci bëccëg bi, ñoo bokkandoo di bàyyi xel yàlla subhanahu wa taala ci bëccëg bi. nga gis ni boobu weer rek dañuy fekk loolu, foo xam ni ñi nga xam ni am nañ alal ba duñ jeexal, macha allah, maase ñi nga xam ne amuñ dara, ñu bokkandoo di bokkandoo yëg-yëg, di bokkandoo delluwaay. kooku ci occasion weer rek lañ koy fekk. weeru koor fekk nañ ko ci wàllu éducation, yar. gis nañ ko muy jàngal doomu aadama bi muñ, di ko jàngal yërmande, di ko jàngal joxe. su ko defee weeru koor da ngay gis ni da ngay xiif muñ ko,
da ngay mar muñ ko sa soxna dina nekk sa wet doo ko ñemee laal dootoo ñemee kii yooyu yëpp muñ lay laaj te kooku su fekkee nga xam ne taxoo gaak moom da ngay gis ni di nga am lu rëy waaye li nga ci jëlee yërmande it parce que yow mi nga xam ni yaa ngi or da ngay yëg ni nii nga sonne ni noonu doomu aadama yi di sonne ku lay loonati nga jox ko su fekkee moo xam miskin la wala faqir moo xam ne ku ñàkk la wala ku am la wala ku doon tukki tumuranke la waaye daf lay jàngit joxe daf lay jàngal joxe parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan joxe la waaye rawatina weeru koor su ñëwee dina joxe ba ñun laajte ndax kii yonent bi la sallallahu alayhi wasallam su defee weeru koor ci wàllu économie da ngay gis ni dafay forcer ñi nga xam ne ay jullit lañ kenn ku nekk ñuqi ci li nga xam ne moom nga jot a denc ci sa biir maanaam magasin nga joxe ko su ko defee pour lan ndax bis ba ñi nga xam ni ñu ngi leen tuddee ay wéy ñàkk ak ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee ay miskin ak ñiy doog a dugg ci biir islam ñooñu yëpp da ngay gis ne dañ am chance toog seen biir kër kenn duñ gën a di wër di yelwaan yi tey duñ di xiif duñ yëg mar ci bis bi nga xam ne mooy bisu korité nga gis ne loolu muy bis boo xam ni bisu wuy ñàkk ñi la bisu miskin ñi la bisu ñu doon tukki ci tumuranke la yàlla subhanahu wa taala nee na bis boobu bis bëggumaa gis ku gën di yelwaane bëggumaa gis ku añul bëggumaa gis ku reeru su ko defee su fekkee loolu am na nga xam ne génne nañ ko da ngay gis ni duñ gisati kuy yelwaan ci mbedd duñ gisati kuy jàmbat xiif duñ gisati kuy jàmbat mar weeru koor moom dafay pikiir ki nga xam ne dafa am alal wextanu xiif ak mar ak ñàkk foofu li muy bëri bëri alal foofu pauvre la parce que suba ba ngoon ñemewul jënd lekk ñemewul jënd naan te itam nga gis ne moom ki nga xam ne amul dara ñoom ñoo fa yem nga gis ne kon weeru koor dafa ñëw di tàggat ki nga xam ne dafa am alal wan ko ni ko nag mosal ci xiif bi nga xam ni mel mosal ci mar gi nga xam ni mel la cay juddoo mooy yërmande rek yërmande say juddoo su ko defee dañuy yërëm ñi nga xamee ni amuñ dara yërëm miskin yi yërëm jirim yi kooku mu naan ndekete man li may lekk di naan njëgum woon ni nii la xiif métti nii la mar métti waaye kon de fi laay jógee ñi nga xam ne seen waajur gaañoo na seen yaay amuñ doole fi laay jaaree di leen jàppale ñi nga xam ne amuñ miskin lañ amuñ luñ lekk fi laay jaaree dimbale leen ñi nga xam ne ay fuqaraa lañ maanaam amuñ dara fi laay jaaree dimbale leen nga gis ni koor su ñëwee tabe day feeñ waaye koor su ñëwee yërmande day feeñ waaye koor su ñëwee dellu ci yàlla subhanahu wa taala dafay feeñ ñu seetlu ni lépp loo xam ne doomu aadama daf ko am di ko jëfandikoo da ngay gis ni dafay laaj entretien amul lépp loo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo donte course gi nga yor la di nga toog ba yàgg nga raxas ko mu melaxaat su fekkee yére la di nga ko fóotaat su fekkee oto la di nga ko yóbbu ñu entretien ko loolu nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo li muy laaj entretien yaramu doomu aadama noonu lay laajee entretien war nga dem ci médecin ñu seetal sa feebar seetal sa xol waaye du ca am waaye kon mën nañu wax ne su fekkee nga xam ni médecin yi ñooy def entretien yu yaram koor day dina def entretien mbàq biir nga xam ni moom moo koy entretenir yàlla subhanahu wa taala ni mbàq yi nag maanaam biir bi li nga xam ne ni moom la doomu aadama di charge ci ay feebar li ci ëpp lekkam la ak naanam kon dinaa dëgg benn weer woo xam ni ci la ñuy entretien biiram nga xam ne lekkam dafay limité naanam dafay limité su ko defee mu tànn ko muy benn weer ci fukki weer ak ñaar subhanahu wa taala kon yàlla subhanahu wa taala mi ngi bëgg a wane ni fukki weer ak ñaar yu nekk am na ci benn weer bu muy jukki boo xam ne macha allah daf ci entretien biiru doomu aadama yi yokkaat leen wér yokkaat leen ak oyof yàlla subhanahu wa taala mi ngoog noonu la tànnee koor def ko muy njëriñ mu tànn weeru koor nag ni mooy weer yi nga xam ne ci la ñuy entretenir wala ci la ñuy def entretien mboolem biiru doomu aadama yi ak seen yaram ak seen wér-gu-yaram mooy bis bi mooy weer yi nga xam ne ci laay boole ñi nga xam ne am nañ ak ñàkk nañ ñu bokk benn yëg-yëg bokk benn jubluwaay kon yàlla subhanahu wa taala amul foofu nee na koor bëri na njëriñ nee na am na ci boo xam ne sax moo ci rawati te yéen a ngi ñaan ragal yàlla yéen a ngi koy laaj guddeeg bëccëg waaye ragal yàlla googu man maa ngi koy def képp koo xam ne bëgg na ko am na dem oori su fekkee nga xam ne doomu adama bëgg na ragal yàlla parce que am na ñoo xam ni seen ragal yàlla du seen teyeef
seen bakkan daf leen not sàngar sa moo leen jiital wala sigar sa moo leen jiital wala yamba bu moo leen jiital wala jigéen ñi ñoo leen jiital wala leneen moo leen jiital mënuñ caa mucc duñ toog 1 heure de temps duñ toog 30 minutes te du tux nañ duñ toog 2 heures de temps te du naan nañ sàngar duñ toog su ko defee koor gi ñëw ni la su fajar ba bi jant bii so loolu bul ko laal da ngay gis ni yàlla subhanahu wa taala di xool nag ndax loolaa la gënal wala yàlla subhanahu wa taala moo la gënal da ngay gis ni soo ko bàyyee kon ragal yàlla commencé naa feeñ ci yow yàlla subhanahu wa taala ne nag su ngeen bëggee am loolu kon su koor ñëwee or leen kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun nee na dogal naa ci yéen koor comme ni mu ko dogale woon ci ñi leen jiitu woon mu nekk occasion bu ngeen di amee ragal yàlla subhanahu wa taala kon fii la ñuy laaje ñaari laaj bu njëkk bi mooy lan mooy ragal yàlla su fekkee yàlla subhanahu wa taala nee na koor moo gaaw ci may la ragal yàlla kon war nañ laaj man lan mooy ragal yàlla ragal yàlla baat bi mi ngi jóge ci kaaraange mi ngi jóge ci défense su ko defee daf mi ngi jóge ci kaaraange doomu aadama police yooyu ñuy téye suñ sànnee xeer yi ñu mu dal ca kawam loolu lañ tuddee kaaraange mi ngi loolu moo koy garder su fekkee bu yàlla la subhanahu wa taala nag moom moo gën a foor ndax kaaraange yàlla subhanahu wa taala daf lay aar ci lépp loo xam ne lu ñaaw la nga xam ni da ngay dem ba dootoo mën si defati lu ñaaw lépp loo bëgg a def loo bëgg a wax lu ñaaw yàlla subhanahu wa taala ngay xalaat dellu gannaaw lépp loo bëgg a defati ci lu ñaaw da ngay xalaat yàlla subhanahu wa taala dellu gannaaw ba tax ne yàlla subhanahu wa taala méngul la boppam moo tax képp koo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo la aaral boppam doo egg ci meram képp ku yàlla aaral boppam doo egg ci mbugalam képp koo xam ne yàlla aaral boppam pexem doomu aadama mënu laa lor képp koo xam ne nga gis ne yàlla la aaral boppam seytaane du lu mën a laal te itam buur du mun ci yow dara kon kaaraange yàlla mooy taqwallaahi képp koo xam ne bëgg na am protection boo xam ne yàlla subhanahu wa taala daf ko aar ci nit ñi aar ko ci jinne yi aar ko ci oto yi aar ko ci jaww ji na fexe ragal yàlla yàlla subhanahu wa taala nee na inna ibadi laysa laka alayhim sultaan nee na seytaane fu la neex attaqué la waaye ki nga xam ne jox na ma sama bopp jox na ma boppam ba ragal ma ba méngale ma ba ragal ma man iblis man yàlla subhanahu wa taala yow iblis amatul ci moom yoon su ko defee kon loolu mooy ragal yàlla léegi nag nan lay dëggoo ragal yàlla mi ngi dëggu ci doomu aadama ci kooku dañ koy jël ci tontu Omar ibnul Xattaab ndax Ubay ibnu Kaab moo laajoon Omar ibnul Xattaab ne ko waaw su ma bëggoon xam ragal yàlla ban misaal nga may jox ba ma xam ni man mii nii la ñuy teete nii la ñuy amee ragal yàlla Omar ne ko ndax mos ngaa jéggi ay dëkk mu ne ko waaw mu ne ko noo def mu ne ko xanaa wogosu dama wogosu sumay yére ba benn dëkk du ma gêné mu ne ko noo def mu ne xanaa ma xool ci suuf di xool fu laa teg sama tànk balaa maa teg sama tànk dinaa xam ni foofu amul dëkk amul luy gaañ ma koy doog a équité beneen bi su ma ko équité it balaa ma koo teg dinaa xool ba xam ni foofu amul dëkk ma ko fay doog a teg ma def ndànk di def ndànk mu ne ko lu tax ngay def ndànk di def ndànk mu ne xanaa ragal rek dëgg jàmm Omar ne ko ragal yàlla ngoo da ngay fexe ba wogosu bu baax a baax jëm ci topp yàlla di xool lépp loo bëgg a dugg nga xool ndax aram na wala dagan na su fekkee aram na nga sóobu su fekkee dagan na nga ekkati waat sa tànk bañ caa dugg nee na nga fexe di sàmmonteeg bañ a tarxiis ba di dëgg waaye kon nga fexe ba bañ di tarxiis di def loo xam ne yàlla subhanahu wa taala ragal na ko yàlla subhanahu wa taala tere na ko mu ne nag te nga jël sa xol nag aj ko ci ragal ki nga xamee ni moom rek moom moo féete kaw ñëpp muy yàlla subhanahu wa taala kon lii mooy li nga xam ne moo nar a nekk suñu xutba tey incha allah ñi ñaan yàlla may ñu maanaam wér gu yaram yàlla subhanahu wa taala may ñu xel mu dal yàlla subhanahu wa taala génn ñu ci tiis yi nekk yàlla subhanahu wa taala génn ñu ci mboolem musiba yi nga xam ne mi ngi am ci réew mi di am ci suñu bopp ñuy ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu nangul ngeen bañ a wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu